MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. moo tax Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif ni li ci dimbali ki nga xam ni dafa aspiré jëm ci yàlla nee na mooy mu am kilifa bu mat kilifa yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi wasila waaye kilifa bu mat kilifa gi it dafa am loo ko war a dénk te li nga ko war a dénk ca ngay xàmmee ndax kilifa bu ko mot la wala motu ko la nga koy dénk mooy sa defaru sa digganteeg sa borom moo tax ñëw ci kilifa dénk que lu nekk fàtte sa digganteeg sa borom fa la gravité yam waaye ñëw ci kilifa dénk que sa digganteeg sa borom di ko ci natt léegi nga mën ko seede ban façon kilifa nga am waaw ndax dénk que sa digganteeg sa borom dafa am xaqiqa bu ci làqu mooy ki lay fekk nga fees dell ak bàkkaar mu raxas ko ba mu set te du laaj chaque jour ngeen toog ki lay fekk nga lëndëm ba ressentiruloo lumière mu def ci yow lumière ba boo toogoon ay milliers de kilomètres di ressentir lumière waaw ndax yàlla la lay boole te yàlla sorewul waaye pour yàlla jege la foog nga def les premiers pas. MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. Pour vous servir, veillons à ce que chaque information soit pure. MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire.